waaw gars yi kon nag toujours rek yàpp xaj bu seetee soof ndéem dañ koy lekk kon nag aywa ñu dem ci benn dialogue boo xam ne bii kii ñaari gaamaan la yu dajeeg ndaw si nañ leen déglu nag ndaw si jabaru jàmbur la waaye ginnaaw fendi maa jot na nañu bàyyi sax fayeekukat yi xultu Sénégal lañ leen di nettali nag Sénégal njaay noxoo koy nettali ni mu mel danga naan bërët di liggéey fendi maa jot ñu fay la xaalis bi ku ci nekk nag ñii dañ leen di fay ñi dem nekk ci bistro naan yi kooku moo ñàkk alalam bu ko neexee dem naan yi ca kaw mu yem ca naan nga nag ndaxte naan ba pare noppi turbe la wala nga dugg ci leen loo war te dugg kooku it deli lay daal di indi ci bépp fànn muy nasaraan nag fu ne kon nag léegi nañ leen déglu ñooñu nga xam ne ñooy toog di grand place fayeku nañ fendement nañ leen déglu nu mu demee ak seen dialogue seen façon yi waxtaan waaye booy man tey da nga waaru quoi waaye banque laa dem mais waaye da ngay jombi mais booy jëlal foofu ñaari affaire Marie ma ne gis nga yow yaa ngi commencé nga pay waa ji su naan fii toujours mi ngi turbe la ñunu njaago wala joola kaamul yooyu affaire caakaan yooyu nekk ci suma mbaari maa ngi la jaay nag ci sum bi wante soo naan fi nga dee ko ne di nga waare de dina la ñuusi mu ñuusi la mu nokkati la kay ku njaago du jekk de dee la ñuusi nga yegg taxi ma ñuusi la nga dem sa kere mu nokk la papa génne mu nokk ko yu mu paañ génne mu nokk ko baajen génne mu nokk ko sa mbii ndaana génne ma nokk ko kaañi bopp bi tocc cuukal bi sum me ngi ne naanal waaye garaawul waaye Marie loo gis rek ay science la quoi si mais yow sa sum bi dafa am doole ah wóo tut kii perfection la da ngay waaru kii da ngay dajje ko nermeelu carrément boo ci tege ay mburum pag boo nag moom da ngay jom ni moom wuu tuwal fa xiis wuu tànnal ba mu set rek nga jublu penku taal nga dégg mu ne tetef tef nga xam ne were mboora yow bi laa yow client de nga garaaw de yow science nga wax noonu jëli naa ko ci suufu de nga bëri ko kooku de question bëri xal kay dama wax biritis toog rek waaye mais da ngay waaru quoi man daal fin du mois bi daal fay nañ moom mais dañ moom bëgg 3000 yoo xam ne il faut ñu dindi ko pour problème mu xaw ma yan goos ak ay affaire yooyu mais yooyu nekkul waaye affaire yooyu daal da ngay jombi ko mais non boy grave man maa ngi nii yaa ma njëkk a jot salaire rek man barki démb maa ngi nii dama leb mari ba 5000 francs mais après ñëw naa dem fële banque ñu may maaj loo jox ma ay sagaki yu kenn xamul kërti naa fi mais ma muñ rek xam ne gars yi ñoom it seen liggéey la ñuy def toutes les façons femme boobu xam ne naa ko comme instituteur la ma ne bu ma fekkee à l'école yàlla maa ngi jàng doom sax d'ailleurs damay bàyyi ba nga xam ne bii ñëw na pour problème mu doomam ay affaire kii yooyu ma ne ko non non parce que bi mu ñëwee banque keroog da nga ma maaral la foofu xam nga kon nag foofu espèce de vengeance mi ngi fay dugg dégg nga loolu kee day liggéeyee banque di ko tardel ca na muy fayee koo xaalisam te moo ko ñàkk moom it nee na mooy jàngal doom ja day bàyyi ba ndaw si ñëw wàcc banque ñëw foofu mu turbale ko kon nag nañ leen déglu nag fii nag la erreur bi de amee nu muy amee ndaw sa dugg na ca biir moom day dabbali wala lu muy def Marie na nga def man de maa ngi nii rek maa ngi toog rek di patiente de man de tey client bariwul de man ci fendement bu mel nii ci Ndakaaru di nga waaru de dégg nga ko foofu ñoom ñaari ndaw yi ñu ngi doon di waxtaan kii day jaay Marie day jaay léegi nag nañ leen déglu nag ki nga xam ne kii moom dafa ñëw pour war a jënd si kooku la ñuy dugal nag bi yoon mu doon nag mère Fangol la ngoog nag léegi feeñ na ci sëng ma far kon de tey mu neex mère Fangol nee na fàng nag man mère Fangol bi yoon de ma ñëw ci beneen caractère boo xam ne bii bëgguma ku ma yëpp ndaxte soo gisee may naan mi du dara maa ngi doom yoo xam ne ku ci nekk ay kilifa lañu ay ponkal lañu waaye ñun séeréeru catholique lañu naan bi ayul ci ñun te naan sax danga war a naan gi waaye bu la naan gi naanee dangay jommi kon dangay réer kuy tukki nag te réer te laajte woo yoon bi dangay xel di réer méng ci àll bi ne fur man mère Fangol dangay waar dama ñeme lu metti dëkk bu sori bu dee taat dong mi ngi nii may tap am naa ko sama taat defa ne num nu ngaaral dem ba taata ginne fa dug dama xuuri den yaa ngi nii bu defe ne kii ay nafa la wala laspeer sama ween mosta daanu boo ko boromee danga maam damay commencé jobal xam nga li ma la wax sax dofu la bilaa yow danga ñaaw laa mi ngeen wax nii yow tan jigéen bu mel ni yow man kooku faalew ma ci dara dama doon koo xam ne kii il faut que ma expliquer li nga xam ne lii moo nekk ci man sama naan dama koy naan bu ma gisee ñu mën a waxtaan toppatoo ma yaa ma mag toppatoo ma loolu ñu waxtaan ñu dem nga dabali waat dégg ngeen mère Fangol lu muy nit dabali waat waaye nag am nañu ko soxla kon nag nañ leen bàyyi mère Fangol mu jàll kii nag kan la ñu indi ki ne doose Marie na nga def
ma ne temps yi bañ a waaru man dama naan ba nga xam ne bii nit ñaa ngi naan damaa futte yi kenn xamul daal man daal c'est pas la peine sama si tangoose maa ngi ko bàyyi kër xew góor na nga def maa ngi nii rek boo yàlla dama la bi gis yow mais waaye science da ngay jëme da nga neex yow sa ndomb baat yi da ngay jëme mun nañ cee denc ñaari kuddu de nga am te du feeñ ay waa ji la astafurlaa yow tam daa xew góor bi laa yow daal yaa garaaw laa miñ rek question garaaw làmmiñ li bëtt bëgg la bari bëgg foog jabaru jàmbur nga ne d'accord ma dama laa gis rek bëgg la noo xamee ne jabaru jàmbur laa xam nga fan laa def moo yow tamit sama noppi rek nooto borom oto bu xonk numéro 799 ah BS wax nga dëgg sutura la yow tamit xam nga nan la du dara soo gisee ma jaar marché ñu ñëw dénkaane leket bi fii mari ñëw di yoxoosu fii di naan defewuma ko pour dara pour affaire kii ak yu bon ak yooyu d'accord am naa jëkkër mais nooto xam nga lu ma bëgg jox ma benn bies boobu soo d'accord rek ñu waxtaan mari moom dina ma mën a abal ko busam bi ñu laal ci laal yi fa te rek ma gaawantu dem na balaa heure bi tàgg xam naa xale yi léegi ñu commencé ñëw te dañuy jàmbat fii maa ngi ci sama doom ji ndaw te mbindaan dafa tuuti lool bon comme noonu la bon da ngay jombi quoi bon mari joxal ma ko litre waay lii tara ñu noonu nga naan moytu lu nga toj weer bi de doo dégg yow tam toj ma sa weer damay góof rek laay sum-sum bii ku ko topp da ngay dajji ko rek ak beer yi ma yéen yëkka coq na lii kat passé na coq da nga koy def nànk nag boo ko dërëjee nii da lay gaañ de waaw ma ne sama yow sa lupp yi da ngay waar sama lupp yam mo yow bàyyi li ngay def nag yow tam yaa ngi may boxam rek ah boxam lan luy boxam du ma boxam pour lan sama beer duggaaloon nu may def sama loxo kay day daw moom kay ba keroog da nga am beer bi terminé moom il faut que ma soos moom man kay soos ay wante nag xam nga lu ñuy def sa yow dañoo war a kii ba pare nag ñu seq la ñuy seq ñu door a mën a toog naan ndaxte léegi client yi bari fi te dañuy mën a xool te nekk li affaire jàmbur lañ fi nekkee te xam nga ma am ñoo xam ne dañ ma xàmme loolu la ci secteur bi presque te fa laa dëkk léegi daal sama nañ jëm doucement waaw léegi Marie mën nga ñëw abal kii ah ma ne kay lenn la de jàmm laa boobu man boole ma la yéen a boole seen bopp ñun xamuñu loolu toppatoo affaire jàmbur mbaare bi maa ko moom soo leen wóolu seen bopp nag ngeen dem ci gis naa foofu ngeen ruukalante waaye yow Marie daal moom gën a dégg ma ruukalante rek waaye man de maa ngi ne tat waaye mais sama mais yow tamit alors kii pare boobu waa gaawal nag yow tamit bu may jënd ak moom yàgg da ngay jékki-jékki di fayu ba quoi alors maa ngi nii di lamb sa jaljali di dawale loxo gauche ak droite di maq di def lu nekk ah waaw alors noonu yow tam da ngay kii nag gaawal tuuti nag yow da ngaa bari wax trop lu may bari lu tax ba du ma bari wax tim de nga am njuupalu rëy lii kay foo jaar bari wax di tuuf ba bëgg a dee tool ni fataaye de nga am du ma bari wax ah moo yow noppal fee da ngaa neex loolu waaye yow lépp nank nag way point la point la de dafa naag papa loo bëgg ma may la waaw lay jaral nga ma ko yéex naa ak yow affaire sama rek kay dafa nànk rek yow kay dafa la ko mën a dara sa xaaral rek moo leen daamaloo si rek da nga am njidd la njiddaat na gars yi da nga waal dafa nànk rek yow kay muñal rek bàyyi jooyi nag man kay du question jooy sa wante nag da ngay gaaw yow tamit man lii bëgguma ko def may saalit loo rek moytu fee saalit nag waaye dafa nànk maa ngi daal waaye dafa nànk waa kañ nga fii dellu si waat nag laay tey ngeen xam ne bi laay jigéen dama ne combat car ah combat baa ngoog de góor ak jigéen ay sa tey mu neex man kañ nga bëgg ma dellu si tey la lan sax tey la vendredi suuf la samedi moom kay ci ngoon gi soo bëggee sax wala suba ci samedi gi rek da nga am juuru naa waaye sama la téye ma waaye dafa nànk muyen jóoru naa nga muyen jóoru naa muyen jóoru naa guri jóoru leen gaa yi jóoru leen jóoru ayib jóoru baax la kat gaa yi jur góor jóoru naa aw ayib jóoru naa ma ne juuru naa est-ce que non ko bulla fu tamante jema daal